Ja, warna door de trade crypto nak muna tie ci bitcoin ci chapana sama boy sangi over desi bagasi nak gesi way time bi ma war ci investment ba habi ba pare text ma ñew loose dafa over dofsa hay te li dollar la war ko foy ak dollar ci dafa over pain suma kawsa way xamna lu may def sa dama contact sama boy bi ñebe nek malaysia mu gën ma nandal bagage naka la son yo real endis nga boy billahi wallahi hey boy gis nga man nak taluma wax nak diga time bi suma ngi over busy te lu important la sax boy yow balal ma ah nga solal ma besi deka bu bon bi ni bul ma de ak bes bu delu ganaw bi ni man tay dama wara dahabet bi yow nekkal di wax rek nga baña bay ñaan credit ci suba bu tele yalla wi rek yow duma la falé sa cha way numa cienke ni way bay ma ñow ray sa bread bi sa boy loy def ni man ci banguma sa nga bëgg ma ñew ci ba suma bread bi man boy yow na gis na dama ree fight for real boy way yow sa mu equal boy